fit bi nit ñi am ci doomu jàmbur man jaaxal na ma waaw dëgg yàlla fit bi nit ñi am ci doomu jàmbur ah yéen na ma lool de wax dëgg. ba pare rey yi di am nii mobile yi ñuy avancé mooy léger. dëgg yàlla waaw. xoolal ki reyoon Lobé dama ko rey parce que daf ma song. daf ma lan. daf ma song. kan mooy féticheur. waaw. mu ne Lobé da koo song. loolu enquêteur daf ko song parce que nee na daf ne ko dig ma liggéeyal ba ma rey la song ko. waxul dëgg. mu jël kuur nee na dóor ci bopp bi. waxul dëgg parce que moom. mais jigéen a góor nan lañ tollowee doole benn. non waa ji moom. deuxièmement nan la autopsie bi mën a gisee ni bopp bi dafa bëri ay fracture maanaam dóoru ko benn kuur kese. xanaa yow moom bu ko mbéjoon sax mu wàcc. yaa ngi ndaw see ko man. moo ko man. féticheur bi mel ni aw fel. kanam gu bon gi mel ni sikket bu sot. voilà jël ku fu mu jëlee kuur ga. ñaata lañu xanaa song ko mu daw dem ba ca waañ bi jëli kuur gi ñëwaat. alaaji ñooñu dañuy faral di am kuur. non waxuma kuur yi ñuy téye dañuy faral di am kuur maanaam ëtt. ñooñu dañuy faral di am ëtt. dañuy am ay bëkk néeg alaaji. waaw dégg nga loolu. waaw am ay raxaskatu kaas. waaw am ku leen di rootal satala si. xam nga li ma la am ku leen di rootal ñuy sangu. am ku leen di fóotal maanaam te lépp booy xool ba ci biir du am sax ay jigéen ñëpp seeni dunguru góor yooyu la ñuy nekk ñu yor leen ci kër yi di nekk naan ay féticheur baa ngi nii buntu kër gi rek day am ay vigile. Lobé moo man kii bi moo man féticheur bi fuufu ndolle. waaw non moo tax ma ne moo tax ma ne la. moo man féticheur. fuufu ndolle. kon féticheur bi ne. lu self défense bi muy woowee kon. non yëpp alaaji dëgg boo ko doon mu daan. te ndaw si boo xoolee enquête bi Lobé di dem. sëñ bi woo na ko lu ma daanaka 5 wala 7 fois ba Lobé dafa mujj gaawantu sax jël moto pour mu yóbbu ko pour wax ko ne li nga kii noppi naag nangam. mais teelu song boobu laa gëmul parce que li mu def nii da ko waajal. daf ko waajal moom laa lay wax. daf ko planifié ba nga xam ni Lobé songu ko. parce que Lobé moo ko man mais daf ko planifié. mais teelu song bi buñ ko daganalee. moom légitime défense lay taxawal. moo tax Lobé jëlu oto da ko topp di ko accéléré di ko woo ba Lobé moto lu mujj jël pour mu gaaw wàcc ko. li accéléré ko lu mu ci jublu. léegi dama ne. kii nag bi muy dem 2 millions 500 yi ñuy wax ni mi ngi woon ak moom anamu. jàmm ak ñaan ko yóbbu woon. nekk moom planifié na lim planifié. waaw bu ko bettee mu toog mu doon ko kuukee nit la day jeexal. mais bu doon face to face. mani moom Lobé daa xaj ci moom. dama ni kanam gu bon gi mel ni béy wu soj. alaaji ñaan fii lañ ko fekk fii lañ ko. fi ñu koy bàyyi. waaye am na léegi benn phénomène boo xam ne dafa xew. nguur gi est responsable bi. nguur gi mooy responsable. wallaahi def naa wax naa ko en commençant par le ministre de l'intérieur. les gouverneurs et les préfets. wallahi wal azim. yow mënoo di yëngu ci wàllu njabar toog ci quartier publiquement wane ne man ci njabar laay yëngu ci fétiche laay yëngu ak ñoo xam ne sax ñoom alaaji. léegi ñoo songu télévision yi nekk ci internet yi. diw day dee. kon ñoom diw. dina am benn góor gu fa dee. benn kilifa diine dina dee woo xam ni. juróom fukki atam passé na bu mag. dina am benn ministre boo xam ne day dee. ak beneen député boo xam ne ak journaliste bu siiw kooku moom dee gi muy dee nii lay dee. waaw expliqué leen ni muy dee. dinaa leen jox turu papa ak yaayu diw ngeen xam ne diw moomu day dee léegi kii dee nag moom tam tantam day dee kii dee ci musiciens yi moom. léegi kii dee dem déglu jàpp déglu ñu xamal ko ne yow da ngay dee daal. moom génnee leen seen vidéo ngeen xoolaat samay archive wala ngeen dem YouTube. maa ni fi woon musicien bu rëy dana dee. xam nga ci la diw dee. léegi maa ne fi woon tam am journaliste bu rëy day dee. xam nga ci la fi diw dee woon daaw jéeg ak daaw. bi ma waxee ne Makka gi dina am organisateur yu dee ci la diw dee. ah mais yow nan ngay mën a toogee adduna di la déglu. nga naan diw day dee. non nga ne maa waxoon ne diw day dee te diw dee na. dañ lay jàpp ne foo ko teg. waaw mais yow mbaa duñ la tam dëm. waaw alaaji lu raw loolu sax. yow yaa ne yow diw day dee. dans ce cas dañ laa war a convoqué yow. xam nga li ma la. léegi diw dee na. noo mën a xamee diw day dee. waaw non mooy responsable bi. waaw mais dama ne yow nan ngay setee yow alaaji ci dee ga man waxuma man sax waxuma ay affaire yow Sénégal te Sénégal lañu bëgg médiocrité ba nga xam ni yow bu bon ne dof taxawee fii naan dinaa xar géej gi mel ni géej daayam sumu jum c'est-à-dire que loolu mooy jaawale doole yàlla Mawlana Xaalixul Jalil di doflu télé yi nekk ay complice ak site internet yi. vraiment. dafa am yoo xam ne ay complice lañ. dafa am yoo xam ne sax alaaji. ab dof. doo ko defal promotion. alaaji dafa am yoo xam ne sax tey. dof bu doktoru doo ko defal promotion. alaaji sax tey da ngaa daanu. tey da ngaa daanu le député lii pour xam nga moo dama ne da ngaa daanu. Mantoulaye saa yi bu ñu génnee fii wala keneen ñuy wax ci wàllu woowu nga wax léegi nii
dama laa leen est-ce que mës ngeen a dégg ci tës cas boobu ñu wax ko fi gis nga man dama yaakaar ne dafa am yoo xam ni nguur gi ci boppam pour man dañuy bëgg di divertir yenn saa yi nit ñi. boo ko tuddee sans fois alaay finalement dañ naan dafa am non déglu ma expliqué la rek alaay déglu ma expliqué la nit ñi nañuy yaakaar ne da nga ragal diw wala da ngay tëb diw garaawul waaye majorité sénégalais xam nañ ne tëboo te ragaloo bu ñu yeggee ci farata chaque jour da nga koy wax bu ñu yeggee ci sunna da nga koy wax bu ñu yeggee ci yenn caaxaan yoo xam ne nag c'est pour divertir le peuple xam nga li ma la nga waaf journaux yi day bëri ay éléments yu fay nekk alaaji benn xet lañ gis ak benn xar ñoom ñaar ba mu ko tëboo ñu am doom ma nga amee Inde ma nga amee fii ñu bind ko ci journal alaaji ak fi réew mi toll nga koy revue de presse tey waa amoo lu dul juróom benn minute wala juróomi minute yëpp sénégalais la dëgg loolu dëgg ab nit ak ab fas wala am xar ñoo am doom genn wàll gi nekk nit genn wàll gi nekk li ab journal bind ko alaaji nga koy revue de presse yow da ngaa yëpp nit ñi dégg nga loolu am na yoo xamante ni nii jarul bu yeboo ñu ne leen ñii lan moo tax duñ wax ci lii xam nga fi nga nii réew mi fan lañ toll ceeb beeg diw bi yokk mbas mi nu fi jóge nit ñi demoo bindu maire yi liggéeyul ñu football leen jëlee leen fi dégg nga xeex mobilisation bi ngir corona gi jóge fi ak corona business ñi bëgg corona bi toog ci dëkk bi dafa am maanaam ñi ciy dund dafa am ñoo xam ne ñi ciy dund yooyu alaaji yooyu moom mooy farata waaye diw day xar suuf si day xar xawma lan ji yooyu léegi nag télé yi tamit nee nañ dañuy jaay télé yi dañuy jaay ay complice lañ de pire kàcc kat da ngay taxaw ni ko yow li nga wax ni du dëgg boo ko mënee kay def ko moom mooy waa ji ne mooy site internet fi jëloon booy boobu muy tudd sama tur naan ma ay boobu mooy tudd nangam man koy waxi dafa ngay wax waa ji ne gis xoolal sama dàll boo ko bàyyee ci mbedd bi moom mu dégg ni lii daal Mansour Diop la du ko laal dafa war a bëri ay bon mais c'est-à-dire booy dañoo dof lu guddal sikkim xulli ay bët yu xulli ay bët yow gis nga alaaji muus sax mënu am taalibe muus Sénégal doole fi ak njibar alaaji gis nga alaaji yàlla sakkul benn doomu adama ba ko noonu muy dem déggoo ma de yàlla sakkul benn doomu aadama bàyyi ko noonu muy dem yàlla doomu aadama bu mu sàkk alaaji xoolal comme que gars yi téere ak saafara lañ gëm takkal na la téere dégg nga ma ngi lay sang saafara saay boo xëyee suba teel ak diine yoo mën a bokk nag de déggoo ma de te ku ca nekk it alaaji sàkkal na la sa wërsëg ak diine joo mën a bokk dégg nga li ma wax ku ci nekk boo xëyee borom bi takkal na la téere sang na la saafara ne la aca xëyal waaye bu ñu yàlla bàyyi woon ak suñu bopp rek ñaata nit ñooy xëy di joxe sa tur te du démb rek benn Mansour Diop ak noonu ñu takk ko ci pitax sànni pitax bi nee na ma bëgg par force Mansour Diop kan moo la ne du yow amoo benn preuve binduñ ci turu ndey binduñ ci turu baay te bu ñuy wër Mansour Diop yi siiw ci mim réew da nga ciy bokk loolu yàlla def na ko boo demee ngay xoox boo ne Mansour Diop la fa Mansour Diop yi di bari yëpp yow ña fa ne tudd Mansour Diop xamoo leen pourtant am na ay Mansour Diop am na Mansour Diop bàyyi Lamine Diop waaye bàyyi sama mag jooju bàyyi Lamine Diop dong nga fa xam ngay xoox nam toll yëpp man ñëwee giñ man waaf ne géejowaay ba mu daj man dong maa fi tudd Ahmed dëgg de ñeme naa bi keroog laa dem ci benn école football talent baax lii ma dem proximité xale yëpp toog fees dell jour yi ci du ko de waaw ma jékki-jékki rek dégg amee ay dore ma ne ni ñu ne ma non kii lañ wax jour kii Ahmed Aïdara la tudd parent d'élève yi kee mooy yaayam barki alxuraanul karim ñu ne ma kii toog nii Ahmed Aïdara la tudd waaw te man maa nga jàppoon di xoggali ko naan géejuwaay ba mu daj man doo nga fi tudd Ahmed sant Aïdara Serif bu mag baa ngi nii ci géejuwaay nekk am naa su tànk su dëkk foofu am na bu koy xool am na Mansour Diop boo xam sama mag la moom yow la ñu bind yow mii la ñu xaatim pitax bi yow la xel yëpp dégg ma rek noonu la ma ko noonu la ñu Mbassa Diouf maa ngi lay depuis Thiès man la dégg nga sa papa moo wane ne ma xaatim bëri yow laa njort de yow sama njort la waa ji waxoon ne am njort gu ñaaw rek te mu tàggee woon mbër ma dee woon te mbër ma deewul mbër ma fekk ko ba ziar général ba te teewaawoon alaaji ñu ne ko nekkul ni kii nga fi tàggee mu ni lan ba ne jàpp nga ca jàggoon ndekete mbër nii la diise rob nga gaayin yoof daa fees teew mu ni ñu ne nii far mbër ma ne deret gaar ak Mercedes am di ñëw di siyaare ñu ne ko sawaay lii noo ko mën a yow sànjëri mu ne leen am njort gu ñaaw damaa xëy rek sama xel ni jar ci moom mu ne est-ce que diw deewul waaye sa nag Ousseynou Gueye
sa liggéey de la part de ta maman Fatima Fall. kooku doo bàyyi Sanjiri Gueye la li xew ci réew mi yëpp moom kii ngay anniversaire ni doomu bàyyi bi li xew ci réew mi yëpp moom. sama jabar boobu Bassirou Gueye. waaw Sanjiri Gueye la doomu bàyyam la lépp moom la li xew ci réew mi yëpp moom la li Thierno Alassane Sall wax tey mooy dëgg. Sanjiri li mbagg mi yenu dañoo yaakaar ne du ciy bàyyi xel bàyyiwul xel ne fi nit ñi réew mi moom lañ ko dénk waaye bàyyi noonu rek nit ñi lañ dem bindu ji leen de képp koo xam ne da ngaa bëgg sa gox soppeeku da ngay dem bindu ji nag bu majorité bi d'accord ka fa nekkoon continuer faa nekk ba léegi ñu ba ko fu ñu d'accord ñu football ko ñu jëlee ko fu ñu daldi ko fay football nit ñi dañoo soxla ay njiit yoo xam ne alaaji doy am yërmande ci seenu askan soxlawuñ ay njiit yoo xamante ne nii sàcc lañ fa nekkee ak jaay suuf sa dañ waxante dëgg ak naxaate mënoo def lu tolloog ñaari mandat ñetti mandat ñeenti mandat ci gox am fa fanweeri at di yóotuwaat naan damaa bëgg a continuer nekk maire ba léegi ni lée dégg nga loolu boo seppiwul sa loxo ci ndab li na la goney seppi primo photo yi dem leen bindu yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a découragé wuñ ci élection locale ne doo leen wotee ndax ki ngeen di woteel chaque jour nekkul ne mooy nekk maire ba mbir ma suppiku na soppeeku na ren moom alaaji amul lay amul lay suñu genre gi nekk ci rajo yi di wax rek wax ji loolu alaaji du ko soppi li koy soppi xam nga mooy lan alaaji comme ni nga def ci ñoom Ahmed Diallo ak ñoom alaaji Malick Gueye fële ca Ngeexoox taxaw jël position wane ne il faut qu'on change cette gouvernance locale bu sonn dégg nga ni ñu yoree suñu gox bii dañ koy soppi moo tax keroog ba ma jëlee journaliste bi Pape Samba Sène bu évidence waaw ma ne ko yaa ngi ak sa mouvement ca Kaolack di ngeen dem élection mu ne waaw ma ne ko nguur nga wala opposition mu ne ma duma ci benn ma ne ko ah kay soit da ngay ànd ak ñoom ne ci mburoog soow dégg nga loolu wa illaa àndoog ñoom dem ci kaaneeg poobar waaw lii dëgg waaye man bokkuma mais yow alaaji ñi ki nga fa bëgg a jëlee kay opposant nga focc am daat saay de focc am daat saay dëgg loolu dëgg non maanaam ñu dénk nga ne dénkin wi baaxul dama leen fee bëgg a jëlee mais ñooñu yow même boo leen bëggee neexal bëgg leen neexal ba tax nga naan du ma opposant mais ñoom dinañ la jàppee opposant dëgg yàlla parce que yow àndoo ak ñoom waaw man day ca sama gox ba ma dëkk ñi d'accord pour ñi fa nekk ñëpp ñu football leen laa d'accord ak man sama baat ni poto ak man te ci laay doxit nag te man bu ma xëyee suba ba ngoon alaaj ci loolu laay dox ba guddi ma dem tëddi laay dox de kooku moom amul na bëtu laay dox de balaa may dee ñu naan ay da ngeen a war a tëddee njaaxaraay moo xanaa tas ko du xabaar yi alaaj duñ jënd ceeb sama papa moo waxoon ni ma duñ jënd gaz gars yi nee nañu boo bëggee politique ngay wàcc si le terrain man leen ma soxla ngeen xam ne man Diop aw ma tiitukaay waaw mais dama ne dana jàppale ni ba ngeen ba faxase leen fi boo bokkul ci mouvement bokkoo ci parti tamit da ngay joxe say position jeex na di wax sa xalaat ca dëkk ba buñ ko waree soppi nga ne nit ñi taxaw leen ngeen soppi ko man aw ma mouvement aw ma parti politique mais je suis pour un changement radical sax laa bëgg man de taxawaay boobu laa taxawee da nga lu ngexoo ak sinjë taxawaayu anti-badacier mu saf sampal say tànk ci suuf mu saf sampal leen dindi leen fa dégg nga loolu gestion yi ña fa nekk doxul baaxul jagul léegi nag man de man Racine non man moom personnellement moom man dama fee nekkul sax naan damay lancer ay alerte man moom damaa ne ci biir comme ni Bachir Fofana mi nekkee ci biir ca Vélingara te du foofu la en tant que taskatu baax Pape Samba Sène nekk ca biir ca Kaolack en tant que taskatu xabaar noonu laa nekkee ca Géejawaay ca biir Samba kat moom ki yëgul kay dañuy dem ci élection locale yi non ki yëgul la quoi mouvement féetagul fenn de ndax nguur geeg pouvoir bi waaw nga opposition booy nag fu mu féete nag vraiment nag gaynde moo nga fecc baa nga dem tool mbaa baabu si en tout cas daal day am fit ni ànduma ak nguur gi alaaji gis nga daal la nga am fit rek moom assumer dafa am ay taskatu xabaar yoo xam ne léegi-léegi nit ñi dañ leen di dal man duma leen dal te damaa d'accord gis nga yaa xam mbay ay ma jambal Abdoulatif Coulibaly ay Souleymane Jules Diop dañoo jël position fallu dañuy gouverner jàppale Macky Sall ba mu saf man de dama leen koo nangul ñoom it nañu nangul ñeneen ñi ne ñii taskatu xabaar lañ comme ñin mi ànduñoo ak Macky point ànduñoo ak waa kër Macky te ànduñoo rakku Macky li ñu bëgg mooy waa kër Macky jóge fi dégg nga loolu c'est la démocratie pourquoi ñu bëgg a taxaw ne ñii waruñoo ànd ak Macky yor leen seeni rajo ak télé ngeen jàppale ko fu mu yem neex waaw dégg nga loolu waaye na ngeen nangul ñeneen ñi tamit ne ànduñoo ak Macky Macky moom mënul taskatu xabaar yi ci réew mi yëpp ànd ak moom
man day personnellement moom géejawaay moom. àndu ñoo déggal ma naan àndu ñu sax man di ko pluriel man boog laa wax personnellement ànduma ak yéen te dinañ leen fa bal di ngeen fa jóge. pour mu leer. waaw kay waay. waaye ay ànduma ak kii ànduma ak kee bon man je suis de la société civile donc. maa ngi ci digg bi mais je veux un changement ku bëgg changement daal opposant nga. bëgguma sa añ waaye boo toogee ataay rek nga woo. non. il faut assumer. waaw. kon nag nañ nit ñi dem bindu ji. waaw nañ nit ñi dem bindu ji. alaaji ñaxtu bi nii rek ci rajo yeeg télé yooyu fajul dara. te certificat de résidence bi. ñu ngi leen jaral na leen ko jaral bu ko mairie joxewul dem leen gendarmerie wala police. ñooñu te dañ koy bind dañuy defar certificat de résidence. ñun de déggaguñ ñun alaaji te suñu gox bee ñu dëkk ca Géejawaay. waaw xaw ma nag ci li ma yëgul daal. ba bi may xees fii ci Badar gi. waaw déggaguma ñu ne mairie nangam maire ba daw na ak résidence ya wala dugal na ci ruq résidence ya wala wut na benn commission parallèle ak résidence yi. amoo yoon. waaw déggaguma ko de damay wax rek nag. yoon man aussi itam je ne veux pas être un nihiliste maanaam bu doxee ñu ne doxul bu doxee ñu ne doxul déedéet côté boobu moom ba ngay doxagum pour l'instant nit ñi nag ñoo ca def. mais aajowul jaajëf parce que wareef la. par force la. ñi ko deful ñoo dëng. waaw dëgg la. yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi rek. yàlla na nu yàlla suturaal yàlla na nu yàlla jàpp.